fi nak ñu ngi ci kër Seigne Saliou Mbake khalife général kullu murid bu ci kanam mé dañu téwé ziaré bi nga xam bi kilifa bi xam mo bayiko Maroc ko Mohamed Cisse yoni ko muy Ahmed Abadi waxtan ñu waxtan ak Seigne Saliou Mbake khalife général kullu murid محمد المحامد منه نيلت ومحمود لدى كل الأنيم توخى رتبة الإيجاز فيه ودقته بأسلوب حكيم فقدم صورة تغني وتكفي عن إطناب وإسهاب سئيم ولكن الخديم يعز وصفا فحسبك منه بالفهم السليم فقبلك أفرغ الأدباء فيه مقالات من الدر النظيم وما بلغوا بذلك ما يساوي حقيقة ذلك الرجل العظيم أحل الله روح الشيخ قربا من المحبوب الوجه الوسيم وقربه إليه كل حين وجازاه من الفضل العميم وبوأه به ظلا ظليلا بأفراح تلذ وبالنعيم وعمر صالحا فينا زمانا طويلا في سرور مستديم بجاه المصطفى دامت عليه صلاة الله خالقنا الكريم لا تقريض النهج القويم شيخ الحديم لا تفي به الكلمات رضي الله عنه وأرضاه آمين آمين ñu doon waxoon ni li leen gënal du ñëw si bësu réception bi ñu tuddee ëllëg ñoom dañoo ñëw si bësu màggal gi bokk ak ñun màggal gi waaw loolu dafa ni loolu moo leen gënal waaw léegi rek mi ngi may yóbbante si yow di wax ni am nanu mbégte gu rëy koo xam ni ñëw fekke bësu yiw bu toll nii ñëw fekke bësu xéewal bu toll nii ñëw ba teg seen tànk si bés si Touba si bés bu rëy bi léegi moom la ma doon wax nit naa la ko jottali bi nga xamee ni ñu ngay jàng bayit yi nga xam ne bind nañ ko si Cheikh Mate Bamba waaw qul lahu nahnu sa dites lui que on va lui demander la permission de retourner à Dakar mais avant on voudrait qu'il prie Allah pour sa majesté pour le prince héritier pour la famille royale pour le Maroc et pour que une prospérité des relations maroco-sénégalaises. Danoo laaj ndigalu man dellu su nekk yàlla Dakar pour jëlaat avion bi ñibbi Maroc ndax moom dara taxu ko woon ñëw lu dul lii avion dafa wàcc comme xaaju guddi la woon mu bàyyi ba juróom ñetti wax jot mu jubal si Touba ñëw yendu fi su demee dafay jubalaat léegi dajale ay bagaasam dellu Maroc waaye nee na mi ngi fàttali rek li mu waxoon si suba mooy am na mbégte bu rëy ñëw si bés bi bokk ak ñun waaye nag nee na gëm na ni bés bi bésu yiw la moo tax mi ngi lay ñaan nga ñaanal bu baax Mohamed Cisse nee na ñaanal bu baax njabootu Assane Deux yëpp ak njabootu Moulay Idriss yëpp nee na ñaanal bu baax waa Maroc nee na Maroc ba jàmm yàgg sax fa alal du ñu gàññ sax fa ak xéwal sax fa nee na nag waaye bul fàtte diggante Maroc ak Sénégal nee na nga ñaan si ba diggante bi fu mu demoon si ay xéewal rek mu weesu ko nekkoon la ci yoonu sëñ bi waaw mooy ci la nekkoon ci yoonu sëñ bi ko ci la nekkoon di ko nuyu di ko ñaan waaw di ko yaakaar. On a été honoré, immensément honoré de cette visite et on gardera le souvenir dans le trône de nos esprits pour toutes nos vies. Néna ñëw bi nu ñëw rëy na lool si ñoom waaye nag teeru bi ak liñ fi fekk nekk na si ñoom cër boo xam ni xam nañu fan la tàmbale waaye xamul fan la yem nee na li wóorta wóor seen biir xol gannaaw bés gannaaw dund gaa ngee wéy du nu fàtte bés bi mukk waaw bés bu rëy la si ñoom waaw jël ak ñoo di ko wàcc ci ci suñ jaay ak a dellu waaw ak ci foofu la woon nañ moo na waxee nag waaw waaw sëñ tubaab xam na ko ci wala mu dayalu ko wala mu diis ko ci dama dafa na ko ci lépp ñu bokk ñoom jaay ñu waaw. Amiin amiin amiin.
yene deug kon kaddu yoyu nga xamni Serigne Sall Bakary Khalife General kul murid ba ton ko kok di Ahmed Abadi te buru Maroc di ñun ko fi mu wax ndettem non ñu ñaan nak mo ñaanal ñepp ñaanal mbolom ñaanal Maroc ñaanal Senegal ñaanal aduna sepp bu ñu joge fi nak ñu wey ci xamle lan mo waral magal gi nga xamni Serigne Sally Mbacke mu tedd mi du tay mukk ci diko wote ci koy wote nak ngir deug talibé yi jarino rek tax am min ya rabbi alamin tan ñu barkelu ci ñaan gogu ki nga xamni nak mo joge Maroc waxna ndektem Serigne Sally Mbacke xalal kul murid dox nako ay téré alcorane yo xamni xali yu nek fi ñoko bind lolu mu am ci ndektem ñu deglu nak légui nak isbu tarxé nak ñu